wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na leen. li gën a nuru tasawuf mooy togg. togg dafa bëri ay ibaar bëri ay rumuus. ma ne ko boo gisee nit dana suur di togg ceeb ci biir ceeb bi am partie bu ñor am bu ñoragul moo waral ñuy jeqi ci li ci suuf bu ñoree li ci kaw ñoragul da ngay jeqi wala la fare woon kaw ñëw tëdd ci mooy pour mu ñor lu ñu ni seen ñorante dafa gën a gaawante léeg-léeg am bu ñor am bu ñoragul ci misaal ba tey de mën na ñor lu yàgg te ñam bi fekk nooy maanaam ñoragul ni mu amee ci aalamu cin noonu la amee ci aalamu tasawuf danga sóor ab taale bi di ko togg tànk bi njëkk a ñor muy dem jàkka dem daayira dem jigéen mais loxo bi ñoragul ma ngi sàcc ma ngi kurfeñe ma ngi kaata ma ngi lore tànk baa ñor mais loxo bi ñoragul danga sóor ab taale bi di ko togg loxo bi ñorul ma ngay jëriñe ma ngay wérdoo ma ngay dem jaam yàlla mais nopp bu ñoragul safaan rek la bëgg a déglu nopp baa ñoragul waaye dañ jeexee rek xambara dana topp taale bi yaa ngi moom loxo bi ñor du lore tànk bi ñor fu baaxee dem mais làmmiñ lu ñoragul te gis saaga ndey jëw fenn yàq ay diggante làmmiñ waa ñoragul bu wax dara xambara rek xambara da man taalibu Seex sa noonu laa bëgg a doon soo demee léegi soo demee mbokk taalibe yi ma wax na bu ñuy togg kon da ngay bàyyi xel ne ku ñuy togg paree guñ ci yow bu la kenn yàkkamtee ngeen bàyyi xel wax ci bu baax léegi nag kenn ku ne ci ñun bu ñibbee man sama tànk bi ñor na mais man ba léegi sama loxo bi ñorul keroog gàmmu gi passé portable ba wadoon dama ko for jël kon loxo bi ñoragul diw keroog wax naa ko wax joo xam ne maa ngi koy rëccu xam naa li am ci yàlla amaguma ko te maa ngi wax ay safaan làmmiñ wi ñoragul moo tax ma ne la aalamu waañ lu doy waar ay rumus yu bëri ñoo nekk ci waañ bu ñu ko yoroon sëppal ko nit ñi rek mën na jàngale yàlla léegi nag insaanu kaamil wala kaamilin mu kamil bi ñuy jàngal ci taxaniwatoral kaamil mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent làmmiñ bi ñor na wa ma yantiqu anil hawa làmmiñ bi ñor na bët bi ñor na maa saaxal basaru wa maa taxa allahu akbar xol bi ñor na maa kasabal fuaadu maa raa allahu akbar yonent lépp moo ñor xel mi ñor na dégg nga de wa maa saahibukum bi majnuun xel mi ñor boo toppee cëram yëpp yàlla na ko wa innaka la ala xula sa lépp a ñor wa innaka la ala xula azim mooy sa lépp a ñor lu lay fi sa lépp a ñor kooku mooy kaamil aussi mooy mu kaamil ba léppam ñoree mu soor Seydina Abubakar te xam mu tëye ba Babacar nekk kaamil mooy wal kaamilil mu kammili ñor na mën naa ñor